Tony maa ngi lay ziar. waaw ñu lay delloo siyaar di la bëgg bu baax di nuyu waa Sénégal di bëgg suñu fanta yëpp fépp fu waay nekk rek ñu ngi lay siyaare bu baax di la ñaan. mais Tony temps yi foo nekk dañ la gëj a gis. waaw maa ngi ci sama rox bu baax a baax di préparer xam nga ne si préparation yi rek. di waajal bu baax daal di waajal lépp di traditionnel beeg arène beeg xam nga ñun dañ leen boole moom métti quoi. mais temps yi gars yi dañ la soxla ci arène bi sa diggante ak kan moo ñor fi mu toll nii. waaw man ak Thiely ñor na. yow ak man ak Thiely ñor na le 15 janvier spécial Ada Fass Zarko di woo suñu fans yëpp rawatina waa tund jandeer bi yëpp yéen woo ñu ñëw jàpp si combat bi parce que lamb la boo xamante ne lamb buñ jaral la lamb la boo xamante ne buñ wone suñu bopp la incha allah te dañ koy defaral rek bu soobee yàlla. ndax gis nga ne lamb jooju mën na la yóbbu sa kaw a kaw. waaw parce que champion la ndax Thiely ndaanaan la et puis moo ñu jiitu si lamb kon tamit daan ko mën naa ni am na lu ñuy marqué si ñun day marqué yeneen empreinte si ñun donc Tony Junior muy def marqué empreinte mais nag am nañ yaakaar day gën a yokk incha allah. mais ñaata victoire jamono ji. maa ngi si 8 combats 8 victoire. 8 victoire. waaw 8 koo defet. non non mu bëgguma kaa dégg sa roi des arènes rek incha allah. waaw mais foo nekk nii temps yi yaa ngi côté bële wala. non yaa ngi Dakar. man maa ngi Dakar maa ngi Malika di nuyu à part ça waa Malika ñi ma nekkal ñëpp ñoon Thierno xam nga ñoon Samba Nogay famille bi yëpp ñi ma dëkkal ñëpp maa ngi di siyaare baax di leen ñaanal jàmm. di ko gisee lamb ji tey Niang bu Ndaw armée bu ngéwël. waaw lamb bu neex la et puis lamb jeunesse la di ñaanal yàlla armée bu ngéwël yàlla may ko ndam parce que ñoo bokk écurie sama doomu ndey la moo ma tax a ñëw fii du jóg si man armée tey lu mu xam grâce à Tony quoi ñëw daal nekk fanaan sama kër toute la journée kon tamit mooy tax ñu yëkkati mais yàlla xam na ni amuñ sax wérug ñëw stade dañoo tawatoon jamono yi yëpp mais moom bisam jaral nañu lu ne quoi moo tax dañ koy ñaanal tey yàlla may ko ndam lu sedd guy incha allah. mais gis nga ne am na bëre bu mën a daan Niang bu Ndaw te Niang bu Ndaw boo xoolee champion la. waaw ñaa champion la mais armée ku mënul daan amul armée ndaanaan la bëre bu bon la yor armée tey di nga gis armée bëre dëgg tey Niang bu Ndaw du def dara tey du pousse du passe armée def lépp incha allah. mais doole ji ndax du ko yàqal lu bari doole ji ak suuf arène nationale bi. armée miin na fi te moo fi mujjee Niang bu Ndaw miin na fi te fi mu dëkkale xam nga zone Bargny bi boobu dëkkee suuf si neef mooy loolu mënul la jaaxal di ko ñaanal ndam rek yàlla rek moo fi des instant yi yàlla ko yàlla may ndam rek. kon looy wax say supporters yi nga xamante ne ñoo lay bëggee. di leen bëgg bu baax di rawatina site bi tamit Ndafa TV la puissance waaw wala diaspora ñuy bëgg ñëpp di leen ñaanal jàmm rawatina waa Kër Mbir ñi nga xam ne dañuy dooleel tund jandeer boobu yëpp di leen woo le 15 janvier incha allah ñu ñëw jàpp si boobu. incha allah jaajëf merci.